خد خال موسى خادم الخديم لمن لا تخدم الخديم يا سائلي عن سبب التعسير يوم خروج شيخنا الخديم من دار تدعى بمكباري بإذن خالق البرايا الباري خرجت يوم سبت سامي العصر لخدمة المختار في شهر سفر خرجت يوم سبت سامي العصر لخدمة المختار في شهر سفر تاخب موجنيك نتجمير ak fukki at ak yett lim bi leew su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeeti ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeeti ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti ku réere mbir day laaji xamul laaj leen mbirum ki leen amal lu ngeen amul gumba yi njaacaar laa ngi tee ngeen newe dal man ko xamul laajul ko xam xaw ma wu layam gumba yi njaacaar laa ngi tee ngeen newe dal man ko xamul laajul ko xam xaw ma wu layam ku toppatul yàlla na toppi waayam mbaalu ko dal bu mu ko xul fulaayam na njéema topp yàlla toppi ndigalam te jéema daw seytaane xamee ndugalam te jéema roy roylu rijaalu leehi te jéema raylu kullu jaanin leehi alxayru fi maxtaar wal muxtaar لا في الذي نفوسكم تختار قد جاءكم من الإله النور بامبا جابو كروال سندنور بامبا جارك نون يلا جرا في البر والبحر ونال الدرا شيطان بانيخ ak bakkan ak dunya ku leen fetal daane nga noon yu bon yaa Bamba jaar ak ñoom jihaadu nafsi boobee sëriñ sankona fi absi xaataltu fil bari la wax seytaana kap kap xayral waraaw taana nobal ba ngaase ba xeex ca geer ba niroowul leksil keroog payoor ba wa man yuwaajir fi sabilillahi mbon maa ko yóbbu fa doon Allahi déglu ma wax la waral màggal gal déglu ma wax la waral màggal gal nga xam ne Cheikh Bamba reel demam nga déglul ma wax la waral màggal ga nga xam ne Cheikh Bamba reel demam nga taarix ba xaama jay sësin mooy at ma moo di lalu Sëriñ Basiiru mbég ma ne dogon kan ak dem gi wolof nasraan kon billahi ñépp dem ñi reen borom Tuuba nee na dogon kon ak dem gi bisu màggal kon wolof nasraan kon billahi ñépp dem ñi reen Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla maay shafiu kullu jiili Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla maay shafiu kullu jiili maay xaadimu rasuuli fi sodaani maay ramu xarnu bi ani niiraani maay xaadimu rasuuli fi sudaani maay ramu xarnu bi ani niiraani
buur yàlla dal di signé jox yonen ba mu signé gaaña dal di jiital Bamba lisaanu wal dal di wax ak Cheikh Bamba ca saaru Yuusufa mu teeñu yen ba Bamba ni maay ama dalub lislaam bi sëf leen ma joor leen ma danaa ko jaamu yen ban yenoon xutba yaak labdaal ya te atten nuñ ko borom Tuuba moo ko fab raw gaaya dëngëñ diwey te tawatul balaa sooratul awaani laam tiigaaya sëriñ si naaxis lañu Bambay kaamil mbër yépp suq lañu Bambay kaabal sëriñ si naaxis lañu Bambay kaamil mbër yépp suq lañu Bambay kaabal man shakka fi zalika fal yujaribi wa man yujarib baabi taxarubi jaayante naag Yàlla te dootul xati rijaal yi seere nañ ko masa sati looloo taxoon Cheikh Bamba naa yaa xawmi looloo taxoon Cheikh Bamba naa yaa xawmi sababu xaybati yaram réew mi sababu xaybati an Allah arada an anaala minu jaaha sababu xaybati an Allah arada an anaala minu jaaha ونكون شافعا لقومي ونكون خادما في دومي تمامات لبامبا سنجباري بسني خالق البرايا الباري تمامات لا يالا خير برام در مو سرين توبا مو جلين در Bamba yabal maam Cerno Ibra Faati muy ji Ndar di ji lu gaynde baatu yi Bamba yabal maam Cerno Ibra Faati muy ji Ndar di ji lu gaynde baatu yi sama maat la teeñ tañoor kalaame Seexi Bawal bëgg fay lislaam jarbaat ba moo jébul woon dem tuubi ndaam di jooy mu naa ko tuubi Cheikh Babacar Cargaan Serigne Mor Maane Serigne Aliou Diouf ñi lee ko daane keroog dale na boole sol ci wurungal ñuy kenn far ba jàngay darmal muy bocci ay gobar di feeñal dam di boole door ak yeew amul farjam tanaa baleen Cheikh Bamba mbaa marendi murid yépp mu nga naan ba mandi tanaa baleen Cheikh Bamba mbaa marendi murid yépp mu nga naan ba mandi murid naa ko Bamba nos na ruuyi yow maalastu yow faral tay nooy murid naa ko Bamba nos na ruuyi yow maalastu yow faral tay nooy Serigne Mamar Maane moo ko tontu booba ne ko dangay kàcc dañuy dem Tuuba Serigne Mamar Maane moo ko tontu booba ne ko dangay kàcc dañuy dem Tuuba Serigne Mamar Maane ko tontu booba ne ko dangay kàcc dañuy dem Tuuba folli la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb li nga wax noo lànk folli la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb li nga wax noo lànk dagene tës penc ma daal di jaxasoo murid ya xaacu mbër ma daal di laxasu murid ya dem Tuuba xibaar ko Bamba
Bamba ni ñaar na leen ko tas na jalba murid ya dem Tuuba xibaar ko Bamba ni ñaar na leen ko tas na jalba subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin